doo jumba saaga sa yaay mbaa nga saaga sa baay boole ci yar sa njaboot lii mooy jëfu daara jalal sa doom jox ko daara doo ko réccu ba faw daara jagal ñi fi hol bul jéema xas daara kun bi sukal mbaa di raamal laaj ko fum ko xamee daara ko def ni mu mel yaa ajaban daara daara jagal ñi fi jak daara jubal ñi fi jub daara xamal ñi fi hol bul jéema xas daara sëriñ si ustaas yi mbaa hafiisi kulluhumu luñ xam ba tax ñu di leen woowe sëriñ daara yow laaj ma fuñ ko jëlee ci daara lan ko xamee bul jéema xas daara mbaa tuutal sëriñ daara jéemal ci daara lu baax tey wax ci daara lu baax doo doomu daara li lee waral nga xeeb daara ñi jëppi daara ñele di wax ci daara lu ne ñi saaga daara fu ne dañoo xamul daara ñeneen ñi jóg di ko xeex di soppi tur wi tana daaray modernisement bañ ñi fexel daara kon génneel ci poos bi dara defal ci bool bi sara bul xañ sa doom ji dara yow dimbaleel daara Allahu akbar génneel ci poos bi dara skay defal ci bool bi sara bul xañ sa doom ji dara yow dimbaleel daara fayal sëriñ bi lu baax mooy tax nga nekk ku baax mooy tax nga xàmmee ñi baax yow dimbaleel daara wala takun hasidan sëñ daara yër na sa doom lum tuuti tuuti nga génne jox sëriñ daara wala takun hasidan sëñ daara yër na sa doom lum tuuti tuuti nga génne jox sëriñ daara doomu daara jëlal way wi ma jox la fabal bul fàtte daara te bul noono sëriñ daara Abdul Karim ko daara di doomu Ahmadu Gay di rakku sëñ daara Abdul Karim ko way bu jagale ngir daara di doomu Ahmadu Gay di rakku sëñ daara wa sallallahu ala khayril wara wa ala ashabi wal ali wa jami wa daara masha Allah yal na yàlla fay amiin yàlla nga gudd fan amiin wér gu yaram amiin